ليتك دوما قريب. Hello everyone, brothers and sisters, subscribers all around the world. Welcome back to your favorite YouTube channel, Fast English in Wolof. And before we start our program, we wish everybody a happy Ramadan, particularly our subscribers. And today our lesson will be the lyrics of Maher Zain, Ramadan. waaw mbokk yi ñu ngi leen dalalaat bu baax ci seen chaîne YouTube bi ngeen tàmmu muy Fast English in Wolof. kon balaa ñuy tàmbale suñu leçon tey bi rek dañ leen di ndokkeel ci weer bu sell bu ñu ne muy Ramadan di ñaan yàlla ñu koy fekkee ay at yu bari tey nag suñu leçon tey bi mu nekk benn way yu Maher Zain boo xam ne da ko tuddee woon Ramadan. comme ni nga ko xamee jamonoy koor lañ nekk moo tax ñun waa Fiw Team ñu indi leen way bu am solo bi kon xam naa nes tuuti rek ñu ñëw ci suñu leçon bis bi. ليتك دوما قريب. You lift me up high, you spread my wings and fly me to the sky. You lift me up high. Dang ma yëkkati ba ci kaw. You spread my wings. Nga talal samay laaf and fly me to the sky. Nga naaw ak man ba ci kaw asamaan si. I feel so alive. It's like my soul thrives in your light. I feel so alive. Ma yëg ne maa ngi dund. It's like my soul thrives in your light. Day mel ni sama ruux gi day màgg ci ca leer gi. But how I wish you'd be here with me all year around. But how I wish you'd be here. Waaye nag aka neexoon nga nekk fi with me nga ànd ak man all year around at mi yëpp ba mu jeex. Ramadan, Ramadan, Ramadan ya Habib. Ramadan, Ramadan, ليتك دوما قريب. Ramadan, Ramadan ya Habib sama soppe. Ramadan laytaka dawman qarib. Aka neexoon nga ñu jege. Love is everywhere, so much peace fills up the air. Love is everywhere. Mbëggeel mu ngi fépp. So much peace fills up the air. Jàmm ju bari fees dell ci jaww gi. Ramadan, month of the Quran, I feel it inside me, strengthening my iman. Ramadan, month of Quran. Ramadan, weeru Al-Quran. I feel it inside of me. Dama ko yëg ci sama biir. Strengthening my iman. Muy dëgëral sama gëm yàlla. But how I wish you'd be here with me all year around. But how I wish you'd be. Waaye nag aka neexoon nga nekk here with me fii ak man all year around at mi yëpp ba mu jeex. I just love the way you make me feel.
come around. You breathe life into my soul, and I promise that I'll try throughout the year. I just love the way you make me feel. Dama bëgg lool ni nga may sentir les every time you come around. Saa su nekk da ngay ñëw. You breathe life into my soul. Ngay wal dund bi ci sama ruux, maanaam ngay dundal sama ruux. And I promise that waaye maa ngi dig ne I will try throughout the year. Maa ngi dig ne di fekk at mi di daw. To keep your spirit alive in my heart, it never dies. Oh, Ramadan. Keep your spirit alive. May dundal sa ruux, maanaam ma lay dundal rek. In my heart, ci sama biir xol. It never dies. Boobaa nag du mësa dee. Oh Ramadan, ay yow weeru koor. Waaw mbokk yi, loolu moo nekkoon lyrics Maher Zain bi tudd Ramadan. waaye nag dañuy taaxirlu tuuti rek ñu indi leen baat yi nga xam ne moo nekk ci leçon bi te mu xaw a jafe tuuti. ليتك دوما قريب. waaw bokk na ci baat yi ñu indi. baat bi njëkk mooy to fill up. To fill up moom suñ ko waxee mooy feesal dara rek. To fill up mooy feesal comme ni ngeen ko gisee ci texte bi. beneen bi ñu leen indil mooy to spread. Spread mooy tàllal comme ci texte daane to spread my wings comme ni ngeen ko gisee noonu ci photo bi mooy nga tàllal comme tàllal say laaf. biñ leen indilaat mooy to wish. To wish mooy mébét dara wala ngay souhaiter ci français comme I wish you happy Ramadan comme ni leen di souhaiter koor gu neex. I wish you happy birthday. yooyu yëpp ci wish bi la jóge. biñ leen indilaat ci baat yi mooy to strengthen. To strengthen mooy dooleel comme ni nga gisee ci texte bi. To strengthen my iman mooy nga dooleel sama ngëm yàlla. Iman sama ngëm yàlla. A wing. A wing ba tey bokk na ci. A wing mooy laaf mooy benn laaf benn patu laaf. A wing comme ni nga ko gisee noonu ci photo bi wala wings mooy ay laaf. Ay laaf comme ni nga ko gisee noonu s bi suñ ko ci yokkee mooy ñaari laaf yi. waaye mbokk yi suñ seetloo ba tey ci lyrics bi am na yenn baat yoo xam ne arab la ne dañ ko indi ci arab comme habibi. Habibi mooy sama soppe. moom li muy tollool ci anglais rek mooy my beloved. Beloved mooy habibi maanaam sama soppe rek. ba tey laytaka dawman qarib mu ne ak a neexoon nga jege ñu. moom li muy tollool ci anglais rek mooy I wish you were always near. I wish you were always near maanaam ak a neexoon nga ñu jege yow weeru koor. loolu moo nekkoon suñu leçon tey bi. di leen jaajëfaat di rafetlu tamit seen ànd bi ak waa Few Team. mais dina wax rek ne suñu programme ci weeru koor bi incha allah dencal nañ leen ci yu neex comme ni ñu ko gisee suñu bande annonce bi ñu dugaloon fan yi passé. kon ki ngeen àndaloon ci leçon mooy Khadim Mbacke Ndour bu jóge ci Few Team. ñu leen di wax asalaamaaleykum wa rahmatullah. di leen ñaanal koor jàmm. Happy Ramadan with Few Team. Peace. Ramadan Mubarak. Assalamualaikum.